l'islam yi Sénégal pour man daa taq suuf yow li ko taqal suuf mooy nun ñii fi ne xam ne kenn ku ne bala nga am adresse da ngaa tudd sa baay sa adresse balaa am valeur wala moo am assurance nga tudd sa maam lu ci taq loo ko taqal danoo boole bëgg addina ak bëgg alal ak ñàkk wóolu sunu borom loolu mënta ànd ak diine ngor te ginnaaw yàlla moo ne maa yaftahi llahu linnaas min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-aziz al-hakim moo lu ngeen di fërfëree ga tël-tël man yàlla bu ma ne këccit morsob yërmande ni ko demal ci muudu ma mun a lu ko mën a coupé amut xanaa da ngaa gëmul loolu kon lu tax nga naan lu tax diw di am nangam ak lu tax diw di mel nangam ci ndof rek la tey wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi rizquha luy daago ci kaw suuf lu ne te dara di daw sa yaram sa wërsëg suñu borom a ko yor inna allaha yarzuqu man yashaa wa yuhibbu man yashaa yàlla maay séddale wërsëg yi maay séddale wërsëg yi maay séddale cofee kon nan doon ay julit te jéem a roy sunu maam yeeg sunu bàyyi boo gisee ma ni Cheikh Ahmadou Khadim ginnaaw Seydina Muhammad xawma lu mel ne moom néew ma amut jéemu ma koo seet waaye man xawma ku ma ko gënal ndax nit koo xam ne mës la am bu mu am jiba mës la am tuba ju am jiba mës la am magasin mës la yori ceebi kuñ la tëkkale doomu room dëgg la dafa am benn waay boo xam ne daa dem ci benn tool di yalwaan borom tool bi nag ginnaaw far maa nga dama fi bëgg a jeexaat mu ne ko may na waaye di jeexaat ba am loo xam ne yaakaar bu ko jaayee la mu bëgg a jënd sëy bi dina ko man mu dem jaayi ŋàbb xaalis ba dem ci dëkk ba jënd ndimu xotti ca mbubb ak njilaayam wut ca kaala wut ca yére war yëmma di assorti ŋàbbal ko bopp ndiki saar si Sëñ Tuubaa njëriñ ba mu ne jarum nuyu ko ne ko Mbàkke day dama am loolu dama ko doon indi addiye mu ne ko waaw ba nga demee ca toolu jàmbur ba nga cay daataa jeexat nga tàggu ko de booba la lewoon waaye nag sikki day dafa nekk ci liggéey bi mu ne ko lu noonu mu ne ko da nga cee def ay jiba te man rus naa sun borom yëg ci sama jëmm loo xam ne lu may fàgg lenn du moom ak te yàlla xajul ci poos kooku mooy Cheikh Amadou Bamba ñun ñii nag bi nu wëlbati ko boole bëgg àddina ak daraja alal yéen taalibe yi ngeen yàqul sunu ngor matutut sunu diine rafetut te lépp yéen nu ko yóbbi kon nan waxante dëgg na te talay suñu borom l'islam yi Sénégal sëriñ yëpp boobu benn boo fi seen te addina jiital na ko ña ko topp dañoo gëm seen bët waaye xam ne ni defoo nga fi mu man ko mën a solo ba mën a ànd kooku mooy la ca bàyyam am ak wala la maamam liggéey waaye ka fa teew deful dara tous les tarixa du Sénégal kon nañ mooy bëti ko waxante dëgg te dalu ci diinil islam Sénégal amul islam ab jayee fi am dundee l'islam bokkul dundee l'islam ku dundee l'islam nekku fi tool bi bu takkob lap bi te lam araam ci jamonoy lóotu la Sénégal góor gu du takk lam te lam yëpp a kenn ñi bu ko accepté ceenu or xaraam na te fàqan nga gis septool bi takk ginnaaw di jëre di jóge ni itali mbaa bitim réew nga ni duma ko wax dara ragal ga nga war na ragal yàlla nga jëndi ko ragal ki la yaakaar fu mu tege kon nun sëriñ si lu xew nu nag ñu taalibe am ñu problème de ñun ñi leen war a wax dëgg te ñi mun ko lu problème bépp noo ko yëg loolooy li wér la waral ko ci yor sa jabar doom diine te buñ la waxee diine nga naa rasulullah buy nga ne sallallahu alayhi wa sallam te sa jabar amul diine ci yéen a bokk toog te doo ko wax sa jabar juróomi waxtu lay jàpp nga romb ko ngir kii daan gaafu tiñ dootoo ko jaamuloo yàlla te jaamu yàlla gi la yàlla sant la ko sant doo ko oblige kon fu diine nga jur doom war koo tàggat ci l'islam jàngal ko alquran jàngal ko tawhid fiqh tasawuf man taq usul ak xaroot ak bayaan ba muy aalim war a xam lan mooy yàlla nga dugal koy kon ba fajaree nga sang ko ba mu set wékkal ko mbuus bëral ko mburóog mu dem lu muy jàng nasaraan di ci nekk lu xaalis benn baat bu ñuy jàng ci tubaab bu jëm ci yàlla amut ABC ba sedd ba ija rek lu ci jëm ci l'islam amut ndax noonu yonent bi rek wax nga xeer fa sa doom doon lam fa nag réeré yàlla nga naan diw laa ko tudde julli nga jur nga doomi julli waaye yoroo ko ci julli loolu moo yàq réew mi
dëgg fi niwut ginnaaw bu loolu wee yu bari maa ngi koy dégg ñu di ko commentaire di ko jëme ci Seexul Xadim juutuwu rek kenn dara nu nit danoo yaru rek ne sunu yar dañ na noonu murid yi nit ku sëgg ay xotti taatam di wax amul kuy wax ci gën ñi rek fi ginnaaw ay waga fi def nanuy wax ni ñëpp Moodu Mamun bul noppi kale nee na ni man bu mu noppi fenn ba nak bu mu noppi sëñ bi defal nañ loo xam ne kat dagg suñu laa nu weñu ko du ko seetaan ay noonam di ko xas di yàqu deram mbaa ñu di ko jéem du ngor ci noonu noonuy wax mu sëriñ fii Mor Fall bul noppi mu sëriñ fii nga xam ne kenn ko ni sëñ Tuubaa tabax sa kër oto ba nga war moo la ko jox ñu toog fi soo moo leen fa taaj nga dégg koy ŋaŋŋale di gaaruwaale sëñ Tuubaa xam ne tur wala ñu waa xam nga ni moom la nga ni cell ngor fekkiwu dëgg la kon nun nañ jóg te protéger yoon te wax ak yoon bokk gii nu sëñ Tuubaa defal it nu sant Mbàkke suñuy bàyyi dañ daa ganeente fii sëñ Basiru di fi ñëw sëñ Fallu di fi ñëw Moodu Xabaan di fi ñëw Moodu May di fi ñëw ba sëti ban nu ball yëpp yëkk ni fi gane si Seexu Bal Seexu Bal di leen gane lan moo war nun duñ ko def nooy ñan nun ba duñ ganante duñ demante kenn am nga équipe boobu di nga la garde di la jafeel di la tëjee ka tijji sëñ bi daa fatu sëñ bi jugagul sëñ bi daa dugg foo dugg ak noo doon la sëñ bi def ci yow ba dem ñee nga ni dugg doo kenn que lay tëjewu la dara ndax lim tëj du dara sëñ bi rek a fi ne keneen néew génn wax ak nit ñi jëflante ñoom la nu mën a fay sëñ Tuubaa waaye noppee guux say lex ak tëju ñu di la jafe tëjuwul fenn ak suñ bokk gi nu bëgg a yàq ci kenn ko ni jekk tax seetiwoo sa morom fu ndaje di funki mel ni ay copine teguñu ko fekk te doon dara yi newee ke sëñ Tuubaa ko gome nan ko summi te waxante te doxante lii mooy li nga xam ne moom la murid yi war a jóg sëñ Saaliwu du wax nan ko waxal sëñ Murtala du wax nan ko waxal jamono ju nekk la ci xew ji jamonoy wax la dootu jamonoy nopp du jamonoy toog lii mooy li ma gën a intéressé ci sunu yoonu murid bii nu bokk ne ndax yu bari noo ngi koy dégg dem ba naan Touba murid nangam Touba ngi ku bëgg demal àll bu mel ni Touba ba fa gaynde ak rab yi nekk sa maam gor ko ay garab ak rab nekk fa ba muy njindi ngay liggéey ba dëkk ba dem doon deuxième ville du Sénégal gannaaw Dakar Touba fii Sénégal baba buuf tey wala lu sëntul Mbàkke du moom Touba baba buuf tey wala lu sëntul Mbàkke du moom Daaru Muxti baba buuf tey wala lu sëntul Mbàkke du moom Daaru Manaan yow nga ne yow nag amoo foo jëm fekk dëkkub jaamu nga bokk fa nekk taat bëgg a dëkkale dëkk ba dëkkee foo ko teg c'est pas normal te la Cheikh Amadou Bamba def Touba boo xoolee dëkk ba lan fay jëkke seen mooy la fa yàlla am boo génn dëkk ba loolu ngay mujj seen boo jub dëkk ba loolu ngay jëkke seen muy néegub yàlla bi léegi loo man teg baaraam lu sëñ to am lu néegub yàlla moomu kon nan ba wax ji te ba dàqe bi